complicité bu at digënté régime bi ak police Tambacounda parce que commissaire divisionnaire dafa ñëw sexy di wax ak man dama wax sax xaw li muy wax sax xaw ma mais dem nañ ci sax benen duma saron moro nga xamné fofu amul sax limuy wax yow nan ngay jakarlo candidat di ko wax né duma sa moro fexé nak ba séquestrer ñun arrêter suñu cortège té xalé yi jëpp ñu mënu ñu avancer mënu ñu reculer té ñun dañu def biñ ñu woyé bé baaré cortège bi dañu yaakaaroon né dañuy sécuriser ñu génn dëkk ndékété yo dañu bëgg na ndar kep pour xalé Tamba yi tek ñu faxel tok nañ fa presque fat waxtu mënu ñu génn finalement biñu sété né ñi dafa melni dañ leena yoni ma wax né nañu déllu gannaaw ñew ci rek yi ñew non la dem bi ñu démé nak da génn Tamba xalé yi ñu yondi tek ñu fa jël ay xéer sanni ñu ko tax suñu auto yépp ganti ñu bëré bëri der di fo nek fo suga parce que lool mom amul lenn lu ñu mëna ko lu lak lak légui nak bi ñu ñëwé bi fi lak yenn yenn auto yi def na ñett di ñenti auto ñu bak mais lolou yep nak lutax ñun ñu wax suñu militant ñu def ni ñom dedet damay lancer appel au peuple sénégalais aux militants du pur et aux sympathisants du pur ne bu len top bu len top ken mbir mi du tay mbir mi la 24 février wallahi mbir mi la 24 février liñ len di ñaan rek moy ngeen jël sen carte taxa 24 février carte bép di ngeen wote inshallah donc le fait c'est que nit ki dafa am lo koy ëppalé deug la da ngeen dang koy ëppalé dayo wallahi ëppalé ko éthique ëppalé ko savoir vivre wallahi ko savoir être wallahi da ngeen bala défé dara nga fayu dëkk bi du dem dëkk dëkk légui sama constat nak moy sara yalla ci jogé dem sara ya bi guddiri amul ben kilomètre bu dox sara yalla wax dé ci frontière ba bi fi amul ben kilomètre bu dox lepp rang rang la dafa melni yeen bokk len ci rew mi té rew mi nak ñun ñep ñoko bokk wallahi lolo tax ñun ñu préféré wër sénégal yépp sa fonté ñepp sét ñu bind ci lo il quoi lool dal la bëgguna ñet ñu mel non la ñawatam di mel parce que mobiliser ngeen mëna na def tour ak yeen ci ci da ko ron nañ ci wante dama leen di ñaan rek ngeen may ma inshallah comme amna ay blessé yu nekk fi quand même centre de santé bi da ngeen jéggal ma rek ma ko tawone du non merci président jërëjëf yalla lay sammu de.